mbokki Sénégal ku doon laajte Faly Ngoyenghi kii mooy soxna aada seexu yàlla bi waaw kii mooy ponkal bi kii moo mën kii moo ëpp doole kii moo gën a gaaw dama ne déglul soxna aada seexu yàlla bi kii nag moom bu fekkee da nga am jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram dama ne nga am jafe-jafe bu la jaaxal lool say mbir tëju say buntu tëju sa lépp daal di tëju kii moo ci gën a gaaw waaye dama laa bëgg xamal li nga xamante ne daf koy faj dama ne da nga am ay jafe-jafe ci sa yaram am ay jafe-jafe ci sa wàllu néegu sëy sa borom kër jaaxal la lool wala sa soxna jaaxal la lool soxna aada seexu yàlla bi moo ci gën a gaaw sa yaram daal di tëju ba lool làmb mu dëgër ngay déposer ay kayit mu jafe la lool nga bëgg tukki mu jafe la lool xëy nag moom munoo ko am te da ngay wër bëj bëgg a dee ñëwal seet si soxna aada seexu yàlla bi moo ci gën a gaaw léegi nag déglul ma wax la wàllum seet dama ne Sénégal dañoo wër ci biir réew mi wër ci Afrique wër ci àdduna bi ñëpp daal di d'accord ne soxna aada seexu yàlla bi mooy dàllinkóor ci wàllu seet moo lay xool teg la ci kanamam di la wax sa démb sa tey ak li war a ñëw suba dama ne seet moo ci mën ci Sénégal moo ci mën ci Afrique moo ci mën ci àdduna bi ma ne te ay càngatam amul fenn bu la dugalee fii ba sang la booy xëy sa yaram daal di ubbeeku ba loolaal mu nooy te foo jublu ñu bil la ay buntu kon nag daw leen gaaw seeti soxna aada seexu yàlla bi mu lijjanti la say jafe-jafe daal di lay teg ci yoon. maa ngi lay fay sama doom. bàyyi la nga présenté wu. man la Ndeye Fatou Sène. jabaru Sidi Niang. artiste comédien. yaay booy mën nga ñu wax rek sa diggante ak sa borom kër googu di Sidi Niang fukki at ci tey mu dëddu àdduna. waaw Sidi day nit ku baax la woon. nit ku bëgg njaboot. nit ku bëgg waaw góor. nit ku généreux. nit ku baax ku bañ gàcce. ku tenir ay njabootam. bëgguñu ñu xiif bëgguñu ñu mar man kër gu mag lañ nekk ku njëkkoon nekk ak moom. waaye dafa teniroon samay famille ba jooyuñu woon dara ku feebar si daw boobu ma nga Laxar boole kook aar bi moo jënd ordonnance ku wasin mooy ngénte dina jënd ceeb dina jënd diwlin tenir samay famille ba léegi dañ koy wax di nit ku baax man fu ma nekk rek sama njaboot ji du ma sonn su ma nee li ma liggéeyal seen baay ak barkeem rek lu ma bëgg dama koy am ba léegi ci wërsëgam sax laay dund su ma yeboo su ma génnee ba taseeg nit ku baax waaye ki du lay faat na nga def ana xale yi ay waay Sidi waay ay kóllëreem damay dugg Medina ba génn ci ay kóllëreem ak ay xaritam ay defam lu baax ci laay téye sama loxo bi ba mu fees barke Serigne Fall def sama poche su ma ñëwee ma leen seen bàyyi ba tey deewu ba tey maa ngi dund ci alal diw laa taseel ak diw jox nañ ma lii jox nañ ma lépp ci mbaaxam la nag loolu nit bu honnête boo xam ne bëggul taxawaalu bëggul tàllal loxo bëggul lu ñaaw du ñaanaatu kenn si di feebar na bay bëgg a dee sax sama mag bu ma nekk Parcelles Assainies ñëw seetsi ko ak sama taawu yaay bee ñëw ni ko nañ dem hôpital suñu demee ñu dina jënd ticket def premier soin su ko defee yow xanaa artistes yi dinañ ñëw fekk si la mu ne leen mu ko kon ko tudd ngeen ci loolu du ma dem hôpital feebaram 8 ans feebar na ko Sidi 8 ans la feebar ñu njëkkee entré am na hôpital Fann 2 mois 15 jours mu tane mais taxu tëddul daal di ñafeek feebar bi rek bi muy daanu di nelaw Touba la jóge même pas une semaine bés bi dellu seer ci la nelaw muy nit ku baax nag ku bëgg njaboot moo tax bésam bii ñu ko dégmalee ba xale yi jóg taxaw ay sama bésu pap ma ne léppay baax ma si duma xalaatati sax ay saraxam daan na fi sax gën a ëpp nii Medina ñoo leen bloqué du daayira bu ndaw du daayira bu mbag njóogu aafiya sama feebare tax sax ren cantuñu keroog bu ñu tasee Medina dafa naa ren damay cant ndax yéen a ngi bëgg a yàq sama diggante ak sama nijaay ndax si sama nijaay la woon boo xam ne lu may def moom laay jiital moo may conseillé ma ne ko xam naa ci dara ba mu dee mën naa ma ko da nga taxaw yaa ko gunge ba Touba sikkaral ko fanaan Touba sikkaral ko ngeen xëy ànd ñëw nga ñëw takk rajo yi di ko sikkaral mun naa ma ne ko at mu jot nga def cant yu mag dërëm duñ la ko jox yaa indi sa matériel cant xale yi fekk si la nga tonton Sidi ay njagajaay la ñuy def nag ñun ñii ku ci ne jox nañu paas moo ñu njëkk jox paas Touba
loolu nit ku baax nag ku bëgg njaboot ñu koy ñaanal fa mu nekk yàlla na ko gënal te xam naa ne sax amuñu ci xel ñaar ndax taalu bi la woon te bu muy nelaw wane na ko bu muy nelaw wane na ko ndogu na ba suur waxtaan ak njabootam jékki-jékki ma jóg mu ne foo jëm ma ne ko ci frigidaire bi mu ne ma bàyyi ndox mu sedd boo dogee rek naan ndox mu sedd c'est pas recommandé man ko Sidi tey dafa tàng bàyyi ma wóoraanoo di ko tooñ fu ma ubbee robinet bi di seeyal glace gi ci la ma doom ji woo ne ma kaay sama papa ngi wacc ma ñëw mu tudd yàlla ñetti yoon ne ma laa ilaaha illallah ma ko waa Sidi li mu doon mu ne ma woon ma Moustapha mu yóbbu ma hôpital mooy doomu bu góor bi rakku Xadi woon ma Moustapha Gaaw daa di ma daal xale yi daw leen ngeen woote ji xale yaa ngi fee ca kafe ga ca taliba de ñu dem woote bu ñu ñëwee fekk nañ presque si dem na nii la demee keroog ba mu dogee Medina kenn deso artistes yi guddi gi dañuy ñëw ba 2 heures du matin ku si nekk naa ma Sidi woo na ma ne ko bi ñu leen di woo maa ngi toog dafa jënd crédit am heure bii muy woote bàyyi ili déwénati waay ku ne mu woo la Tony déwénati waay ku ne mu woo la ñoom ñëpp woo na leen si journée bi waaw dee bu rafet loolu borom xol bu rafet rek moo ko mën xolam moom dong la ko yàlla may Sidi xàmmeelu woon jànq ba ca kër ga jànq ba ba mu ko yëgee fañ ko waxee ak ba muy daw di ñëw ba daanu ci mbedd mi ñu di ko diri dafa yuuxu ne papa Sidi deewul dafay jooy ba 2 heures du matin ay Dibor sant lii mu doon mënuma sama papa Sidi mënul dee kan laay jëlee ku ma bëgg ba mel ni moom amatuma ko xaw ma sama papa Sidi laa doon xoolee sama bopp mu def ma comme ñoom soxna Xadi portable sax su ko jëndalee soxna Xadi damay Dibor amagoo bii naa si ñëw xaaral rek bu ma kassigee bu soobee yàlla su ma ñëwee kii laay wàcc garaay daf jëndaloo nit ku baax ku tenir ay famille ku tenir njabootam ñu koy ñaanal yàlla bu baax. lan ngay fàttaliku ci moom yaay booy nga xamante ne boo ko xalaatee rek sax xel yëpp dafay dem ci moom durant li ngeen nekk yëpp. waaw bu événement ñëwaan rek kenn du ko ci jiitu dina génn yi fu xale yi ba pare dama kii sa bos la man kër gu mag laa nekkoon këru famille mu ne ma ku nekk da ngay wujjale sa jabar dina ma jox lu bëri dama jëndal lu rafet nga sol boobu melu ma ni tey ma jënd sama lu rafet defar ba mu baax xeesal ba jekk loolu la bëggoon sa dara du manqué su événement ñëwee nag damay jaxasoo waaw damay jaxasoo loolu moo xam naa ne moom même bu ñu dégmalee toujours ñaanam sax toujours damay fekk sax ci wér damay feebar dama koy yëg sama xol ndax nit bu baax la woon kii kenn gënu ko Sidi Niang mii kenn gënu ko du ci fameem du ci àll bi du ci jàmbur bi ci ñëpp la baax ma ne ko ci ñëpp la baax moo toujours dama naan Xadi boo leen góorgóorloo kenn du leen gën ci àddina seen papa dafa baax ba xëy dee kii rek laa dese si ku sëyul sama caat bi dama koo teg man ko sa baay daa bañoon lu bon papa bi muy gaañ boobu moom mi ngi am 12 ans man ko sa papa daa bañoon lu bon mu naa ma ne ko bañ le ma ko sa mag yëpp dañ leen may jëkkër jox leen seen jëkkër ñu tëdd ñu laabaan leen ñu la ëpp jom ñoom ñii ñëpp soxna Xadi mii mu ngi dugg ci aar bi nekk góorgóorlu 13 ans la ñu ñëw boobu ma nga fee di jàng arab fu ñu ko gis ni dafa jàng ba naar wàcc na nii de ñu jóge fee di jàng rajo Dunia ñëw bas jaxate ne ma ana Xadi man ko Xadi wàccagul mu ne ma su ñëwee suba dañuy jiwee ji man ko day jàng de mu ne ma waaye day faat dimbali tegal fee jàng mi ñun ne aar bi lañu mooy sunu nu mu tuddati ma ne ko Xadi mi daa ne yaay ma ne ko bàyyi rek ma dem seet ba xam ba bëgg cee kii daal semaine ba jot ma ne Sidi ma daal soxna Xadi su ma sañoon mu continuer arabam bi ndax ñu ngi nii di ko waaja mooy bourse pour mu jàngi te oustaz bi keroog ba ma convoqué ba ma dem daf ma ne vraiment mosuma gis ku mel ni Khadija jox ko fa ay cadeau ay kaamil yu bëree bëri suñu waa kër ñëpp kontaan ñu ko sargal ñu ngi ko doon sargalee grande mosquée moom mii yooyu yëpp mu bëgg ko perdre ndax théâtre léegi sama xol bi jeex nag bu ma ñëwee sama bàjjan Mari Sène maam Youssou Ndour mi daal di jooy
ne ma day faatu wóor na yàlla nooy ci rek man ko man day bàjjen bëgguma ci sax bëgguma sax mu dem ci théâtre bi. mooy maanaam bëggoo woon mu def. waaw bëgguma woon mu def théâtre mu ne ñu ne ma bàyyil mu def mu essayé rek mu dem moom ba théâtre bi toj xol bi fajar lay mu ñu ko yeew papa bu mujj gi dama ko daan jëppi sax fajar lay yeew waaye nag say anti sàll ñang baxar lu mu mës a fayeeku jox na ma ko 13 ans laa la wax ba fi mu toll nii bu ñaanu papaam bi dara wàcc ko ci bu ko fi mësaan fekk dafay xëy na ma yaay nañ dem marché ñu dem marché mu lu manqué mu jënd ñu ñëw daane boobu ñu ngi passé fa lañu daan defee cant ba tey ñu mën a di jënd ay ñaari xar di ko rey di jënd ginaar di dolli lépp moo ko def moo koy fere boo xëy mu ne xool bëgguma kenn feeñ mu ne kon nag dee leen barkeelu ci kaamel bi. mais est-ce que mbokku artistes yi ak comédiens yi tey ñu ngi doxal ñu ngi wéyal kóllëre bi. malgré kenn doxalu kóllëre ñun fii ñu toog ni kenn duñ fi fekk kenn da laa xam ne seen événement bu ñëw léegi mu woo ma ne ma Ndeye Fatou ma ne am na ma maa lay yónnee léegi mooy yónnee ceeb yónnee ma diwlu yónnee ma xaalis chaque weeru koor Tabaski jotee dañuy toog ba ma ne waa damay fàtte sax yenn saa yi rek mu woo ma maa ngi lay woo mu ne ma laa jot man ko dëggalee si suñu fii kàmba la day léeg-léeg doo am réseau li ma fi nekk nag fii mu naan ne ma man de woon naa la ba sonn kii dama mujj sax dina xaar rek kii bi ne insisté ba xam ma ne ko wallaay seen mu ne ma am nga xar ma ne ko amaguma xar de waaye xam jot naa la léegi ma am xar mu ne ma di nga am xar léegi daal di ma yónnee xaalis boobu seen mel num sën mooñ ci toppatoo Abdallah moom daawul wuute sax ñaanu Sidi gi moom xam naa léegi sori waay beeg yooyu ak daaro mi nga xam ne mu duggee ci aar bi ñu koy sofantal Sidi moo na leen woon bàyyi leen ko di ko jañse bu ñu ko bañee jox róol mu ne da ngeen koy jox róol kii fu muy jóge di ñëw dafa sori musu leen ko jox róol jox leen ko rek mu essayé ba xam dégg naa daaru keroog ba mu yéegee Sorano wàcc nit ñi dañ doon yuuxu naa foo leen jëlee xale bi ne xale bi de chaque jour mu ñëw daaru dégg naa joué fa loo xam ne bu ñu parawaan Sidi mooy yëkkati paas bu muy paasee di ñibbi jox ko ñu ko demal ñibbi mu bàyyi la boppam Sidi bi muy sëyaat sax fekk na boobu Sidi nelaw mais musul rate ñaanu papaam yi da daal ñëw ànd koog Aïda mi suba ba ngoon moom mi danaa waxo Aïda ba mu yàgg mu ne ko yow dangaa ragal aar bi yow dangaa ragal aar bi yow lan moo la tee génn di wane sa bopp yow sa papa toj fii toj fu ne sa papa ku ko mës a gis ci àddina am nga mbégte yow nga ragal aar bi rek toog benn place rek xale bu papaam gaaña moom tam dafa kolewu woon dafa bañoonte woon génn sax ci aar bi nga xam ne ma yaay baax na daal aar bi baax na sama papa laa daan àndal te daal baax na fekk semaine ñetti fanu koor gi la nelaw biñ ne suba lañu am lay gaañ ànd naa Xadi mi dem Kassi wallaahi benn italien bu jóge woon Italie di publicité benn corned-beef may na leen si woon sax ay kees ñu koy moom ñu dem dégg naa Sidi bu mu yéegee si kaw podium bi ba wax rek italien bi dafa lu yii jël naa ki bàyyi naa ñëpp jël naa ko Xadi mi daal di koy aw si lay ñëw naa dama ci veille bi de mu ngi naa ma ndey est-ce que xam nga dañoo am casting kii corned-beef ma ne ko corned-beef foo leen ko amee mu ne ma man daal kii Xadi producteur bi lu mu tuddati sax déedéet ku jigéen ki Kaja moo ma fi woo rek daal di may ne ma daal ñëw wuy si ma te nga indaale Aïda ñu dem présenté wu daal di waxaale joué wu ko sax wallaahi casting rek la dem boobu jeexal na kii nag dafa découragé ci aar bi ñëpp dañ koy woo fii Xadi doo ñëw Aïda yow lan moo la tee di ñëw mais moom dafa découragé carrément ci aar bi carrément su waxee ma ne ko Xadi wutil leneen Aïda wutil leneen aar bi yoru ko loolu sa papa mu sonne ci aar bi amul ci dara ordonnance sax kenn musu ko cee jëndal waaye heureusement muy borom famille muy borom soutien ndax moom da daan dimbali ay famille ay jarbaatam tey ña nga ca États-Unis ñii ngi France ku ci ne loxoom a ngi ci yow def nga ci sa loxo
maanaam aar fayu ko lim ko lebal. voilà aar fayu ko dara si benn barki dem dañ ñu woo daaw xam nga daaw jéeg ne dañ koy sargal ma dem benn kii daal sëru dënk bu ñu dagg moom lañ ma jox ne lii lañu sargalee Sidi ma ne ko lii doo ngeen di sargalee Sidi ña ak li mu def ci aar Lamine Ndiaye ne ma soxna si léegi xam nga nooy def danga may fekk 2 ma ne ko ba duma la fekk fenn may dox pour dox lu sargal Sidi yàlla te yéen sargalu leen ko yéen ñi artistes yi yéen Sidi ñaata yoo leen invité leen ma togg ko woo leen ngeen de kat yéen kii kat moo fi mën sa toog te lekke woo sama kër fan ngeen daa répété fekk bu dëkkee mit naa ne ma lu yoon 39 si kaw kër gi terrasse la artistes yëpp fa lañ daan su ko defee ma togg reer artistes yi dañuy ñëw togg rek seen ma togg dox la ñu lekk ba suur xale yi nekk suñu kër ba ñoom ñu répété ba dem ma dem jël xale yi suñu kër ñu ñëw tëdd benn artiste faye ko Sidi benn artiste faye ko ci àddina kenn xam naa daal seen moom ak daaro waaw amuñu sax métit déedéet waaw amuñu sax métit xanaa wéetaay ndax moom ay famille bàyyiwuñu ay jarbaatam yi nga xam nekkuñu fi ñu ngi bitim réew bàyyiwuñu ay sërëm ñaari sër la am ci àddina ñoom ñett rek lañu sërëm yooyu tam bàyyiwuñu sama taaw boo xam ne mu duru ko sax man ay dem yi mooy sama taaw ak moom mu ngi France bàyyiwuñu donc ñii ñu ngi faraatu kii ak rakkam Moustapha ki taxawoon fii man la ma daan daw sax di daw dépense dawatuma ko ndax tane ne ku ci nekk ba nga amee sa métier man dawatuma dara mu sonn ñu daal duñu nit bu sonn yooyu xam nga doo ñu gis duñu yërëm daal waaw du nga koñ bi dañuy wax naan kër mère Sène ñi ni mënee yàq li ñuy togg kenn du ko togg suñ ma mësaan gis maa daan demal ñuy marché bu ma nee demee ko ba gaare fii sama kalandoo ba wàcc dañuy daw dugg si waaw mère Sène sa ndugg mi feree na di mère Sène man ay diyaani ñi dinañ ñu lekk ay loolu mu doon mais sonnuñu de ma ne ko sonnuñu de vraiment ba tey jii ay jarbaatam yónnee nañ xaalis jox ko Moustapha mi ne ko suñu participation suñu liggéey waaw sonnuñu vraiment sonnuñu man dama naa daw dépasse nag vrai ndax bu mu nelawee maa ko daan daw man dama daan liggéey maa ngi woon jardin Ndiogu Mbaye bu muy 40 ans foofu laa nekkoon 17 ans di liggéey ma toxoo seere sori ci laa ko bàyyi may jaay sama jaay dëkk bu ne dem naa fa jaay dimbali sama njaboot dimbali sama jëkkër boobu muy tëdd feebar amul ku ko jàppale xanaa ay jarbaatam mais daal sonnuñu daal vraiment sonnuñu de ñu ngi sant yàlla ndax koo ñeewul boppam te ku ne sa njaboot nga am ñaar fukk yi ngay dundee di ko demee marché te kenn xamu ci dara boo guddee fan mu mën ñaar téeméer jeex na sant rek maa leen di gërëm di leen sant macha allah kontaan nañu ndax lii ñun amuñu kenn kuñ ko defal si kenn bu musul wax sama xanaa TFM moom ñëw na interviewé ko avant muy gaañu defe naa kii boobu sax la gaañu ko après ko kii boobu la gaañu mais moom bu musul sax bëgg a dem di wax si jàmbur wala muy wax si leneen nit ku baax la woon daal dëgg yàlla su may wax si moom sax du jeex mën naa ko réciter fii ba suba vraiment ku baax ku ma bëggoon jàppale ma tam. am na loo xamante ne mënu ma ko bañ a wax yow mi nga xamante ne dangaa tële yow mi nga xamante ne boo tiimee sa soxna doo ko mënal dara yow mi nga xamante ne boo nekkee sa soxna guddi da ngay jaaxle lool ba doo sax yàkkamti guddi daal di jot dama ne wool soxna aada mii nga xamante ne mooy seexu yàlla bi di gàllinkoor mu jox la ci produit yi nga xamante ne boo koy naan di yëg sa bopp loolu nag mooy neexal kër gi loolu mooy neexal sa digganteeg sa jabar produit yi amul benn effet secondaire nag ma ne ñamal rek boo ko ñamee billaahi di nga xam ne soxna aada mooy gàllinkoor produit yaa ngi noonu
képp koo xamante nag bëgg nga ci woowal gaaw soxna Aada Seexu Yàlla bi ci ñaari numéro téléphone yi muy 77 216 39 69 wala 78 337 16 91 saa yoo ko woowee amul intermédiaire da nga koy jot directement su ko defee nga di koy wax say soxla mu daal di la koy lijjantil ci nu mën a gën a gaawee dama ne wool soxna Aada Seexu Yàlla bi wax ko sa soxla mu lijjanti la ci nu mu gën a gaawee kii mooy soxna Aada Seexu Yàlla bi dàllinkoor bi moo mën moo ëpp doole te moo gën a gaaw